salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu benn émission waxtaan si xam-xam ñuy dalal ba tey Serigne Aliou Niass sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar te di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu askan wi te di dalal ñëpp. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh bi ñu ngi lay dalal. ñuy wax rek suñu téléspectateurs yi bu ñu fàtte bës cloche bi nañ ko doon defee abonné ñu ngi yokku yàlla na gën a yokk jëm ca kanam commentaire yi tamit dinañ ci ñëwaat sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaanee rek njëriñu xorondom. waaw xorondom bëri na njëriñ lool waaye doon na loo xam ne mag ñi daan nañ ci defal nit lu nekk it te it doon na mbir yoo xam ne mbiru mag la ndax xorondom dafa yàgg ci àdduna. lu yàgg ci àdduna est-ce que xam nga ne xorondom moo fi njëkk doomu aadama waa xam nga loolu. lu yéeme la te di yàlla da leen a may lu yéeme waaw dafa doon it mala boo xam ni yàlla daf ko may ay kéemtaan yoo xam ni yéemeem dafa jéggi dayoo te gis nga niñ ciy defaree noonu lañ ci mënee yàq. kon yàlla na ci nit ñi di defar rek. te bañ cee jublu yàq ndax baatkeem dafa rëy. xorondom moomu ku yàlla suturaal muy jaay mu tëw a jar mën na ci lool de yàlla baaxal na ko ci lool de. xorondom waaw. kuy jaay mu tëw a jar gis nga bu la yàlla suturaalee nga am looy jaay ba noppi yàlla teg la ci ab nattu ngay jaay mu tëw a jar. na nga bàyyi bu bésu altine muy bésu lundi nga jël fajar gi nga temp ko ndànk dem ba ci néegu xorondom nga wuut dugub nga ne asalaamaaleykum yéen waa néeg bi maa ngi leen di nuyu te di sàkku ci yéen ak fajuk aajo si baat ki am na nag ñu koy jàngee ak arab waaw asalaamaaleykum yaa ayyuhal namli waaw daal di sàkku li ñuy wax waaw waaye nag yow boo agsee na nga ko jàng ci wolof bi nga nàmp ne asalaamaaleykum yéen waa néeg bi maa ngi sàkku ci yéen ak fajuk aajo te di yëkkati àddiye gii di leen ko yët di sàkku ci yéen ak fajuk aajo ci barke gi leen yàlla defal may sàkku ci yéen ak fajuk aajo jël li nga xam ni muy dugub ja nga tuur ko fa tibb ca suuf sa mooy moom ngay jëndee suuf si waaye baat yooyu dee ko ci njëkkee. gis nga bu ñu jëlee benn dugub rek santal xam ne suuf si barkeel nañ ko ba noppi ñoom buñ ko nelu tabarkeel duñ laal sab dugub te faaw ñu jël raar na nit sotti fa duma ne amut te jëluñ faaw ñu jël am na nag nit fu muy toll duñ ko jëndalee dugub basi lañ ko koy jëndalee waaye yooyu du lépp leen mën a wax. waaw dégg nga am na nit fu muy toll sax duñ ko jëndalee yooyu yëpp yaxu yàpp lañ fa yóbbu. dañuy jël xar def ca lañ cay def yóbbu ko ba ci néegu bu ñu toggee xar mi ba ñu ñi xewul yaxi ci néegu xorondom lañ koy sarax yaxi waaw moo tax lu yéeme la waaw dégg nga gis nga boo jëlee suuf soosee suuf si ba tey nga wut was-wasoor boo amee was-wasoor bu tooy nag moo gënoon xobi moo tax may wax wut timin xobi nag bu tooy bi moo gënoon sari yàlla gis nga boo ko amee ba noppi nga jël loolu nga xooj ko nga wut parfum bu neex nga def si nga jël saafara si nga xaaj ko ñaari xaaj benn xaaj bi nga tànq si def si benn butéel yóbbu sa palaas tànqaat si def si benn butéel takk ci palaas mbaa nga suul ko fa dégg nga danga ci takk si palaas mbaa nga suul ko fa nga defa beneen xaaj bi des heure boo xëyee suba balaa ngaa xëy nga sangu ci place ba dana am mbooloo waaye na am parfum bu neex parfum nag dina am benn parfum bu ma la may dee leen faral di ko def si saafara yi parfum bu barkeel la na ko nit ñi di faral di def si saafara yi muy misk parfum bu barkeel la misk waaw na ko nit ñi faral di def si saafara yi gis nga boo koy def saafara yu baree bari yàlla dina ko ci barkeel misk 200 lay jar boo am baax na misk kaaba baax na misk boo am baax na misk juma misk yi dafa bëri boo ci am baax dégg nga original beeg yeneen yeeyam yi 200 yi dégg nga boo ci am baax na dégg nga waaye day am foo toll original bi ngay soxla dégg nga jël ko nga jëfandikoo ko
incha allahu rabbi place ba dana am mbooloo da nga ubbeeku ba noppi dana dem ba yow sa ubbeeku nit ñi nañ lay ñëwalee dana mujj gi yéem la. am na aaya joo xam ni muy aaya ak jaamiyoo mag ñi daan nañ ko bind buñ ko bindee wut suufu xorondong lu bari kaasee ko mooy ñu wis ko ci suuf si ba mu wow ba mu tooy ñu weer ko ba mu wow heure bu ñu toogee bëgg mbooloo si seen bërëbu liggéeykaay jël suuf si wasaare ko fa wala ñu comp ci suuf si boole ko ndox di ko sangoo. waaw dégg nga mooy allahu jaamihun naasi laa rayba fiihi inna allaha laa yuflixul miihaad. dégg nga mooy aaya jooju dégg nga mooy aaya wu jaamihu am na nag yeneen aaya ak jaamihu waaye boobu rek mën nga koo jël. mu nekkee sawal nga nag mën nga bind yaa jaamihu 114 moom la jàpp moo jàpp jaamihu nga kaasee ko suuf xorondom di ko sang waaye na nga ko jindee ni ma la wax. bu nekkee nag ki nga xam ni dafay sàkku kaaraange na ñëw ba ci néegu xorondom tojutu néeg bi waxuma la néeg bi suuf sa di tojutu néeg bi. néeg bi xam nga ñoom si suuf la ñu kii ñëwal ba jege si néeg bi gis nga am na suuf su wow soo xam ne ñoom ñoo koy tooyal wowal ko mooy suuf soosu mooy néeg bi. tojut boobu nga jël ko toj ko wut 2 xobu pofton ak sereng te dugub bi lu yàgg la moom it. ak sereng nga def ko ci sereng yi ñuy defaree kii maanaam sereng ndeysaan kii waaw kii la sereng la de nu mu tuddati. dañ koy defaree ay laax ak yooyu. kii sereng la. waaw sereng la dafa am sereng am araw. araw mooy bi ñuy defaree fonde te faale ni bëgg ko rek ak jaañee ni waaw sereng ngay wut ak 2 xobu poftan nga jël tojutu ne ko xorondom boobu boolee ko moom bu nekkee góor la 2 xob bu nekkee jigéen 4 xob ndax jigéen du tool bul ko toola dégg nga góor nag mën na tool gis nga koy sangoo ku la liggéey mu dellu ci kaw ndax liggéey bu dal day mel ni balu tenk si ngi xorondom di jaabante noonu la liggéey bi di jaabantee ci moom day dem rek waaye du dal ci yow mu ko di dugg. te ba noppi xamoon di guddal fan loolu ku ko def di nga fi yàgg te da nga wér lool. da nga dem yow ba sa gudd fan dana la yem. am na ñu koy defee nag ak néegu janj waaye bii néegu xorondom lañ koy defee dégg nga moo gën a yomb janj faaw nga génn ba dem côté Thiès fa nga koy amee. waaye néegu xorondom mën nga yem fii rek Dakar fii ci forêt bi boo demee da nga koy am. waaw yomb na dégg nga naka loolu nit ñi di jëfandikoo. dégg nga boo ñëwee néegu xorondom fekk am ñax sax fa ki nga xam ne day sàkku bayle wala xaalis du dugg ci loxoom lu bari na dagg ñax moom mu ut moo sob perkaal ak karawu xojox xam nga xojox. moom lu tubaab naan écureuil la de. waaw écureuil mooy bu di lokk rek. waaw foo ko fekk muy jul ay kii. ay koko di ko lokk rek koko yi ndaw yi muy écureuil karawam ngay ut karawu génn gi nag moo gënoon. nga jël ko nga boole ko ñax mi sax si néegu xorondom def ko ab téere bu ndaw def ko sa kalpe xaalis day ñëw rek. te lu ñëw day toog lu garaaw laa lay wax lu yéemee ngi noonu. ko nit ñi fonk bu baax dégg nga. xorondom moomu it am na luñ ci def jigéen du toog ci sëy. day tasaka ñëw ba mu mat 2 fan. bokkul ak nag néegu sëy bu àndut ndax am na ku ma ko jàmbat ab jigéen ju ma ko jàmbat ne ma man. xam naa ni sama sëy bi am na lu ñu ci def ba 2 tas léegi ma matal ko waaye li mu waxoon am na. def nañ ko mujj gi jëkkër ji da ko mujjee fase beneen fase lépp dagal ñoom ñu xaraamante. moo tax mën na duñ sëy donte seen mbëggeel des na fa waaye seen sëy moo àndut dégg nga alhamdulilah. seede la rek dégg nga seen sëy moo mënul woon ànd. moo tax dinaa am loo xam ni danaa ko mayewaat na waaye si après si jigéen joo xam ne day sëy jëkkëram sëy bi àndut. ba noppi di am lu ma leen dénk ba néegu xorondom ku la fa defante dara du jàpp. dégg nga incha allah jërëjëf mucc ak mos. numéro yi ñoom ñoo nekk doon si écriture bi 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 80 xam naa ni waxtaan boobu na foog ñu ñëwaat ci gën koo yaatal ndax ñii di seetaan xam naa du ci doon te waxtaan bi kii na boo xam ne am na njëriñ boo xam ne mënuñu ko yemal ci beneen émission adresse bi moom moo nekk ci benn brak école Sotrac di leen wax ne bu leen fàtte bés cloche bi ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission ñu